gis nga Macky gis nga ñi lay xaptal nii pour nga toog si nguur gi nii ñooñu ba kenn bëggulu ci mooy Ahmed Khalifa Niass ak ay Yérim Seck ak ay Mame Mbaye Niang ak ay ñi lay wax naan tu es l'homme qu'il faut yaa war a gérer affaire bi Sénégal boo ko gérer wul boo ko bàyyee mu yàqu gënu ñooñu ñëpp njariñ bi nga leen amal moo tax mais sa personne importé wu leen sax exemple bi ma la jox mooy la gis ay Pape Samba Mboup ni ñu meloon ci Ablaye Wade toog naa Ablaye Wade bu ne ma taal sama doom ma taal sama njaboot ak ñëpp tey ji bàyyi na Ablaye Wade te gis na tey ji Souleymane Ndéné lu mu doon wax tey ji mi ngi nii ci yow xool ko si ñoom rek te ëllëg nag maanaam tey ji bu sa image bi yàqu ñoom seen image duñu yàqu yow sa image ay yàqu parce que yow rek yaay dégg ay Macky dictateur Macky assassin ñoom pendant ce temps ñi fële toog njariñ li leen amal ñu lekk seen xaalis tey ji Ndiaga Ndiaye chauffeur bi kay dawal bu fiiree nit kenn du jàpp client yi de chauffeur ba la ñuy wax te yow yaay chauffeur bi ñoom na mu nekk si ginnaaw naa la dugalal 5e doubleel waaye boo fa reyee nit policier bi sa permis lay nangu yaay tuddi rëbës donc nekkal nit bu baax yow Macky Sall nga xam ne ñii bëgguñu la jàmm nga génn par la grande porte moo gën ñii seen intérêt kese moo leen fii kepp ëllëg da ngay toog fële dégg ñu naan le ministre a transhumé Abdou Mbow a transhumé sa xol di gën a metti duñu dara jaruñu